na dañ koo aal waa Pastef parce que Dakar Arena waa Sojib dañ koy loué mais loué wuñ ko Pastef xam nga Sénégal mooy réew moo xam ne gars yi lu leen neex la ñuy wax ci loo xam ne ci seen xalaati bopp rek lañ koy wax ci seen waxi bopp yoo xam ne amul fenn fu ñu ko teg fa ma toog à l'époque ma ni regarde-moi ces mensonges réew mi dafa soppeeku rupture moo fi am fii amul kenn koo xam ne man maay directeur général bu Sojib Sojib mooy gérer l'ensemble des infrastructures yi ma leen wax sànq ni mën naa andi retour sur investissement te Dakar Arena daf ci bokk parce que xaalis bu bari la ci état bu Sénégal def Dakar Arena boobu képp kuy sénégalais yow ak man ak président Ousmane Sonko ak premier ministre Ousmane Sonko président de Pastef et le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak koo mën a doon ñun ñëpp ñoo ci yem parce que alalu Sénégal lañ ko tabaxee kon ku taxaw bëgg koo jël da ngay ñëw ñu wax la yan condition lañ koy joxe événement yëpp bokkul nañ koy joxe Pastef bin ko soxlaa danoo jaar fi ñëpp war a jaar man heureusement parce que man tout ce qui est mise exploitation tout ce qui est location des infrastructures man du ma ci dugg dafa am directeur bu ko yore la directrice de l'exploitation moom ngay adressé correspondance ne ko damaa soxla telle infrastructure muy centre des expositions muy Dakar Arena muy le marché d'intérêt national muy la gare des gros porteurs loo ci soxla da nga naan ko lii laa soxla bind ko bu dee yi SEMIC di gérer SEMIC moo koy gérer bu dee ñun li nga xam si ñun ñoo koy gérer ñun waa Sojib directement ñun à travers la direction moom ngay bind mu jox la ko man dugguma ci sax far parce que tout est normé dafa am ay normes pour ñu jox la ko par mètre carré lañ koy louer ñu calculer la par rapport ak nombre de jours yi nga bëgg ak temps bi nga fa war a def ak la nga fa war a def fa ñëpp di jaar fa la waa Pastef jaar ñu louer leen ko dañ leen koo louer dañ leen a louer infrastructure de président de Pastef Ousmane Sonko am na ko ma rapporté ni nee na seen arena bi dafa cher mais dafa fay firnde baa ngi nii contrat baa ngi nii dinaa ci ñëw contrat baa ngi nii contrat bi nga xam ni moom lañ leen loué Dakar Arena ca laa jëm bu leen yàkkamti le contrat est là sama paree dama leen jox facture bu leen yàkkamti daam mbooj la léppay leer yaa ngi may dégg contrat baa ngi nii mën naa leen ko jox ngeen photocopier contrat bi nga xam ni moom la Sojib loué Dakar Arena waa Pastef est-ce que leer na contrat baa ngi nii man mi ngi nii comme man dama demoon mission gis ngeen ko ça a été signé par le secrétaire général parce que man nekkuma fi woon maintenant facture baa ngi nii la facture est là Pastef a payé 18 millions 750 mille 18 millions 750 mille moom lañ fay est-ce que leer na facture baa ngi nii c'est dans nos livres moom la fay teg ca déglul de parce que bu ñu lay loué infrastructure bi da ngay joxe caution ba ils ont déposé la caution en dehors des 18 millions 750 mille caution bi démb la ma directrice bi wax ne ma léegi def nañ inspection yëpp ba pare gis nañ ni yàquñu fa dara ma ne ko non waa Pastef duñu yàq dara parce que danoo yaru mu ne man parce que caution bi dañuy xool ndax di nga fa yàq dara lii location bi la mais soo fa yàqee dara ci sa caution la ñuy jël defar ko mu ne ma def nañ inspection technique yëpp gis nañ ni yàquñu fa chaise defuñu fa dara tout est en place dañ leen di delloo seen chèque bi ñu déposé woon pour seen caution dañ leen koy delloo parce que yàquñu fa dara mais 18 millions 750 mille yi moom dugg na ci keesu Sojib est-ce que leer na kon ñi wax loolu waxuñu dëgg réew mi nag ku nekk dafa yore làmmiñam di wax ñun on considère que Dakar Arena képp ku ko soxla mën na la koo jox xam nga bu njëkk Macky Sall xalaatoon ngeen yéen Macky Sall jël Dakar Arena jox ko opposition est-ce que xalaatoon ngeen loolu léegi man fii laa koy déclarer déglu leen ma de li may bëgg a wax fii laa koy déclarer opposition bi ku ci bëgg Dakar Arena wala nga bëgg la centre des expositions ndaxte foofaat am na espace yoo xam parce que Dakar Arena moom jàpp naa ne diis na pour ñoom mais bu fekkee Dakar Arena 15000 places yi mun ñu ko feesal bu dee mun ñu ko feesal 15000 places yi man mun naa jox instruction sama directeur technique et le directeur de l'exploitation pour ñu xaajal leen ko pour ñu ñëw def fa seen meeting est-ce que dégg ngeen li ma leen di wax mën nañ leen koo xaajal
bu ñu leen ko xaajalee wàññil leen ko parce que bu ñu leen ko xaajalee mën na leen koo wàññil xaajal leen ko aussi bu ko defee ñu ñëw def fa seen meeting ñoom opposition bi yëpp képp ku ci saisir la SOGIP ñu jox la Dakar Arena nga ñëw def fa sa meeting bu ko defee nga ñëw feesal ko wala nga feesal ko nu ëpp sax ne ko waa Pastef feesal ku ci bëgg beneen infrastructure tamit soo ñëwee jox la ko dama ni réew mi soppeeku na dama bëgg sénégalais xam ne réew mi soppeeku na jaay doole bi jeex na li fi Macky Sall doon def jeex na li fi Ablaye Wade doon def jeex na réew mi dafa nekk ci yeneen loxo dafa nekk ci loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dénk ko premier ministre mënuñu yamale leen sénégalais yépp réew mi soppeeku na ñii nelaw jóg leen ngeen yeewu xam ne réew mi soppeeku na foofu la réew mi toll pour mu leer donc ñun nekkuñ ci caaxaan yooyu Dakar Arena man mii bu ma ko dee loué damay fay gis nga man y a 2 mois samay promotionnaire yoo xam maa ngi ñoom ñoo nekk ndaw université dañoo bëggoon def benn yendu xamuñu fu ñu koy defee wala ñu nekk ci discussion man leen mais ñëw leen def ko stade Ablaye Wade y a les espaces VIP ay espaces restauration y a plein de choses vraiment yoo xam si mun nañ fa am le cadre qu'il faut ñu ñëw ma accueillir leen offrir leen ko mais man mi leen ko offrir di directeur général damaa fay damaa woo directeur bi yore loolu dama woo la directrice de l'exploitation ma ni ko damaa bëgg invité samay promotionnaire yoo xam ni mat nañ une trentaine au niveau du stade Abdoulaye Wade ñu demaale def football ci terrain annexe yi dañ koy loué ma ne ko wax ma lépp ñaata la may coûter mu wax ma lépp ñaata la may coûter mu andil ma ko mu jox ma ko muy 800 000 ma fay ko mais parce que c'est pas parce que je suis le directeur général que je ne paye pas damay fay mais daman la tappale jeex na ci réew mi day jubal jubbanti foofu la réew mi toll fii xoolal duñ fi abal kenn stade bi stade yëg yëpp duñu aale duñu lebale kenn maintenant on est en train de faire des efforts parce que aujourd'hui il y a par exemple si on prend le stade Abdoulaye Wade j'ai reçu hier une demande de la Gambie et des Comores Gambie ak Comores comme dañu am ay jafe-jafe ci seen stade pour jouer CAF ni leen seen stade bi c'est pas homologué seen stade yi mun leen fa jouer ils ont demandé à jouer au Sénégal dama leen koy jox mais dama leen koy yombalal lu ñëw avec la diplomatie sportive duma leen ko abal nag parce que abale amul gratuité amul mais sama directrice de l'exploitation bi mu ñëwee sama bureau tey ci suba wax ma ko ne ma léegi yow lan nga ci xalaat DG ñoom nee nañ seen stade mun ñu fa jouer ñoom Gambie ak Comores dañoo bëgg a ñëw jouer Sénégal seen match yi ma ne ko su ko Augustin Senghor demandé mais il faut mu jaar ci Augustin parce que man du ma seen interlocuteur nañ jaar ci Augustin Senghor président de la fédération sénégalaise de football su ma ko demandé ma def ci lépp lu ma mën pour yombalal leen ko pour ñu ñëw jouer Sénégal parce que loolu dafa am diplomatie ci biir man responsabilité yi ma jël yi ma am dama koy assumer mais nag ruube bi nañ ko bàyyi ay non àll waa Pastef Dakar Arena loolu du dëgg Pastef xaalis bu bari lañ may gis nga 18 millions yii biñ ko fayee ba pare am na ku ni ma premier ministre nee na dafa cher ah ma ne ko mais premier ministre moo ko expliquer lu tax mu cher dina xam lu tax mu cher gis nga événement bu mel nii xam nga lu tax mu cher nii yéen ñëpp moo ko waxee xam nga nee ngeen dafa cher 18 millions 750 mille xam nga dafa cher mais Dakar Arena 15000 places lay def 15000 places lay def gis nga 15000 places pour mu sedd comme salle bi ñu nekk nii gis ngeen ni clim yu bëri lañ fi def pour mu sedd imagine leen 15000 places nan ngay def pour mu sedd c'est pas ces clim là ñoom ñoo ko mën a seddal ay chilleur lañ yore chilleur bi xoolal benn chilleur bu ñu panle ça nous coûte 400 millions est-ce que dégg ngeen wax ji benn chilleur bu ma panle man à Dakar Arena benn chilleur je vous dis ma coûte 400 millions te doo ko jënd fii Sénégal da nga koy commander pour mu ñëw donc bu ñu leen waxee prix da ngay def ne prix bi dafa rëy bari te su ñuy def événement bu mel nii da ngay basculer tu bascules sur les générateurs doo jël courant Sénélec parce que Sénélec mën na couper te événement bi amul coupé du début à la fin dañuy basculer sur les chillers sur les générateurs da ngay basculer ci générateurs yi te da ngay dem commander carburant ñu duyal la ko ba mu fees dell te dañuy consommer parce que les chillers consomment l'énergie non loolu c'est en vue d'être réglé parce que loolu ñun dañ ko fee fekk muy jafe-jafe boo xam ne lancé nañ appel d'offre bi on est en train même de faire mieux on va faire une digitalisation on va faire de Dakar Arena benn
benn smart infrastructure lañ bëgg a def ba nga xam ni ce sera une infrastructure intelligente ñoo ngi ci marché bi on est en train de préparer l'appel d'offres incha allah bala moo yàgg boo fa dee organiser di nga xam ni lépp dëgg la voilà merci. Merci beaucoup. Deuxième question sur quoi?